di ziaré kilifa yu bari fi nek di ziaré bokki talib yépp jotaay bi nak ni mu démé cheikh mohammedul muntaha mi mono yoni ay kaddu kaddu yi nak bu ngeen gisé ni jotaay bi démé ngeen xamné kaddu yi ko yittel la ndax ni serigne isaac togué ak rakam yu bax yi mu dandal serigne abdou sama tok ni serigne am sa tok ne bokki talib yépp tok kon serigne bi mo santane jotaay bi demé ni serigne bi kaddu yi mu doon yonne dafa delu war rek ci tegat bokki talib yépp ci yoon gëna gindi war ñëpp Podría decirme dónde está la galería de